بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. يا أيها الذين آمنوا فنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بوك جوليتي نيغي سانت يالا سونو بو سونو بوروم موم مييو تيانت مولاي مو تيانت نيال نكو موم بوروم. الحمد لله رب العالمين دي جولي دي سلمال سونو يوننت سونو سوبي يوننت يالا محمد صلى الله عليه واله وسلم مومك واكرم جابوتام ñu téggu fi mu téggu woon ba bisu feeñ yàlla nu yàlla boole si ñoom. Ginnaaw loolu ñoo ngi sant, ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla te mooy def cantaane yi, sori tere yi, def ko mu ànd ak xam-xam ak sellal ak njub yàlla na si yàlla dimbali. Loolu su jàllee ñu ne am na ay mbir yoo xamante ne ay mbir yu dëggu la yoo xamante ne amut luñ siy laam-laame, nekkul lu ñuy werante si diine, ay règle yoo xamante ne ñun ñëpp daanaka xam nañu ko. Wante nag suñu tolloo si jëf mbaa wax, ñu bëri si ñun dañ koy xaw a fàtte, dañ koy sàggane, dañ koy ginnaawe. Yooyu mbir nag bëri na si diine ji, wante tey nag ñu tànnal leen fukki mbir di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla may dégg ak topp, yàlla na yàlla leeral li ñuy wax mu déppoog njub, yàlla dimbali ñu dégg ko ñu jëfe ko, yàlla bindal ñu yoon, yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def. Bu si jiitu mooy ñu ñëpp xam nañu ne yàlla binduñu ngir po déedéet, yàlla binduñu booy mu daal di ñu boyal ak ku neex na def lu ko neex, na wax lu ko neex, na jëf lu ko neex déedéet. Afa xasibtum annama xalaqnakum abatha, yàlla da ngeen foog ne man nii dama leen bind ngir po déedéet. Kon yàlla binduñu ngir ñuy fo. Moom bind bi ñu bind dim ñu bind dafa am lu tax, nekk mbir bu rëy boo xam ne njëriñ li si ñun lay dellu, te mooy jaamu ko moom borom bi subhanahu wa taala, jaamu ko. Moo tax yàlla dañuy wax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyaabudun, amut lenn lu tax may andi jinne ak nit si kaw suuf lu dul ngir ñu jaamu ma. Soxla wu si ñoom lenn, même jaamu bu ñu may jaamu seen njëriñ la ñoom. Ndaxte jinne yi ak nit ñi bindaafoon bi yëpp suñu mànkoo woon ne duñu jaamu yàlla, du wàññi yàlla dara si nguuram. Suñ ko jaamoo it ñoom ñëpp du yokku lenn yàlla si nguuram. Kon dafa nekk jëf joo xam danga koy def ci yaaba ba xéewal ba daal di delluwaat si sa kaw. Kon lii mooy xaqiqa bu njëkk ba, mooy li tax ñu ñëw si kaw suuf du pour foo, du pour lekk ak naan, du pour doxantu di dem di ñëw déedéet. Li tax ñu ñëw mission bu rëy la mooy ngir ñu jaamu yàlla subhanahu wa taala, te jaamu gi dafay continuer ba dee dikkal ñu, comme ni ko yàlla waxee wa'bud rabbaka xatta yaatiyaka alyaqin, da ngay jaamu sa borom ba dee dikkal la. Léegi ñu ñëpp xam nañ ko, wante yenn saa yi nag dañ koy xaw a fàtte. Ñaareel bi mooy ñu ñëpp xam nañu ne
ki yo jaamu ki ñu wara jaamu ki ñu wara jëfël moy yalla subhanahu wa ta'ala ndaxte mom yalla du nangu ak jëf bo xamantene ñu ngi ko ciy bokalé keneen ba leneen mom dong mo yeyo jaamu mo do bis bu nek ñu koy wax si la ilaha illa allah moy la ma'budu bi haqqin illa allah amul kenn ku ñu wara jaamu ci deug kudul yalla ko jaamu kudul yalla rek togn nga bokalé nga say jëf mabuna sippekuna comme niko yalla waxe walaw ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun binna ba musite fukki yonent ak jurom ñet tambale ko si suñu baye ibrahim wa tilka hujjatuna lim fukki yonent ak jurom ñet te alquran bi yeb ñu ne yonent yi fa nek wessu ñaar fukki yonent ak jurom mu tuddu suñom 18 mu ne ñi luñu bax bax luñu rafet jëf rafet kuma ci bokkal rek ma mabboy jëfam lolou yaaka na ñu ñëpp xam nañ ko mu delu jakkarlo suñu yonent muhammad sallallahu alaihi wasallam ki gën ci mindeef mu ne ko la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin yow yonent muhammad yow la tan de yow ya ma gënal ñëpp de yow ya imamul mursalin yow yaay tanne fu tanne fi wante lo bax bax so mo bokale ma mabbu sa jëf te ëlëk yowul qiyam da ngay perte kon ñun la yalla di waxal ñun la yalla di waxal te bokale yaatu na yaatu way bo xamne comme niko yalla waxe wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun li ëpp ci ñi wax ne gëm nañu so chambare sen ngam da ngay fekk mu jaxaso bokale te bokale du jaxaso jef bu baax fu mu fekk jef ju baax rek da koy neurmel da koy mab da koy sip yalla ci yalla musal ñettel bi ñepp it xam nañu ne jef lu mu sel sel jef lu mu sel sel fek depo wut ak njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam baxut yalla da koy dello kiko jef jef lu mu sel sel lo si son son lu mu bari bari te topo yonent bi sallallahu alayhi wasallam choon rek la lay jural yalla mu sel musul war na yalla ne yowal qiyama da ngay gis ay kanam yu son ay kanam yu liggey ño xam dañ doon jog bi jaamu sen borom wante mengo wut ak njubu yonent bi sallallahu alaihi wasallam motax safar lañ dem hal ataka hadithul ghashiyah wujuhun yawma idin khashi'ah amilatun nasibah wante tasla naran hamiyah lol yep liko waral moy dengo ko yonent bi ñak top yonent bi ñak jëlé ci yonent bi motax mom salalah sa muy wax mu ne képp ku jëf jëf té jëfam suñu ndigal nekku ci suñu ñangalé nekku ci mo na jëf jojé dañ koy déllo kiko jëf dañ koy déllo kiko jëf ba ci julli bi ñuy julli dafa wara mengo jullé mom salalah sallam motax da na wax xéetu yi julli leen ni ngeen ma gisee ma koy def sallu kama ra'aytumuni usalli masna gis ben goor bu duggon ci jakkam mom sallallahu alayhi wasallam mu ñew rek daldi kabbar julli mu daldi selmal ñew ci mom jox ko loxo mu ne ko delul julli waat julli bi nga julli baxul irji' fa salli fa innaka lam tusalli wa ja delu wat top ndigal kabar julli num ko mene ci jamonom de te arab la dafa nampu lak bi
bokku ci sahaba yi di julli ci jakk yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo ñewat ci mom ginnaw mu julli waté mu jox ko lox mu ne ko batay baxu delul julli julle ko ba mu nek ñetti yoon waaja jaxle mu ne ko ah yow ki yalla tan yow ki yalla yabal ci deug ba ngi giñ ci borom bi la yabal monuma julli ludul li nga gis jangal ma ñuy julle mu daali ko jangal ñuy julle kon julli dañ koy jang jaamu yalla dañ koy jang alquran dañ koy jang njubu yalla saasan dañ koy jang yalla may nañu ay xel may nañu ay geut may nañu ay nopp may nañu xol ngir ñu jang ngir ñu laaj ñu xamal ñu yoon ñu top ci yalla ci yalla dimbali ñentel bi moy nit kuy dundu feek deew delul ci boromam fitna man nako dab fitna man nako dab feek yaangi dundu sa aljanna worogul salaasal ne nit ki dina jef jef wa aljanna ba nga xamantene lu koy dess ci de lu tuti la bu wolbatiku jef jef wa safara yalla yob ko safara inna ahadakum la ya'malu bi 'amali ahli aljanna kenn si yeen dina jef jef wa aljanna mu nek si ba likoy tese mu de dem aljanna rek khasab la mu jef jef wa safara yalla yob ko fofu contre bi man na am nit ki man na di jef jef wa safara ba dara du ko tese dulul de mu jef jef wa aljanna yalla yob ko fofu mo tax fek yaangi dundu nekkal digeunte yaakar ak ragal kun bainal khawfi war raja yaakar ba dila soñu ci yu bax yi ragal ba dila moytulo yu bon yi nga nekké non rek waaw bul dem ba naw bul naw de nonit bul dem ba xaddi qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnaqu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a bul khaddi bul décourager wante rek bul nagu wala ñu ngi netal ñu kenn ci suñu borom xam xam al imam ahmad ibn hanbal rahimahullah bi mu tedde nek ci lalu de mu dem ba yag rek mu yengal bop ba di wax dedet ñu ne ko yow lay wax dedet mu ne sheytaane dama dikkel moy xamal ne mom man mi recc na ci mom ci ay pexem mu ne ko dedet recc guma de fek sama bakkan mu ngi ci sama yaram recc guma ci pexe sheytaan kon julli ni la wara mel yalla ci yalla dimbali djuroom bennel bi moy nañu xam ne ki gën ci xéet wi aka ray ñu xam nañ ko ginnaw yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam moy ay sahaba ki gën ci sahaba yi moy Abu Bakr as-Siddiq topu ci Umar ibn al-Khattab topu ci Uthman ibn Affan top ci Ali ibn Abi Talib non lañ leen tégalé té sahaba yi bari nañu dé top nañu téméri jooni ñuy dem da dañu féké ajub gadda tagato ba ñu féké ajub tagato ba hajjatul wadaa andak yunus sallallahu alayhi wasallam ñu né mat nañu téméri jooni yu ték ñi ñoo gën ci xéet wi sala sa neena kenn ci yeen ñi mujjé tapé ci l'islam ci jamono nek ay sahaba mo ne kenn ci ñoom su liggéey leer yalla mu jël lu melni ki doju uhud montagne bo lay la mu nek medina yalla daf ko or mu jël ko financer ko ci yoonu yalla du seen kenn ci ñi ñëk duggu
ci l'islam ci sahaba yi kenn ci Hussein Abu Bakr kenn ci Hussein Ali kenn ci ñom Hussein Uthman kenn ci ñom Hussein Omar ibn Khattab xolal ñi mujjé dugg ak ñi ñëk dugg la tasubbu ashabi law anna ahadakum أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيف قالوا شنو كاي ديفرانس بوبو مو دوخ ديغنت ني نيك اك ني موج ارا ديفرانس بي دوخ سين ديغنت اك نيول مودا نيوم نيو گن سي خيت مودا سلاسو نينا خير الناس قرني ني گن سي نيت ني موي سما ماس سيكل لوماي دوند توپ سي سيكل بي سي توپ top ci siècle bi stop ni wa sénégal ni ñuy yaakaaré xam xam ci diiné ak wote jëme ci diiné ni ñu gëna yaakaar ni ñuy top ci séni école ak buñu sax ci sahaba yi tay so xolé ngir bi gëna yaatu sénégal moy ngiru imam malik mom du sahabi dé gisul ab sahabi ah mom muy genn adina atu 179 nekul sahabi jegeul sahabi te suñu ponkali ci ngiram lañu nek kon ana sahabay war dañu wara xam sen dundu gor gol ci ñom jang sen jaar jaar lolou da fay yok suñu l'islam da fay yok suñu ngëm da fay yok suñu ragal yalla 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 dimbali juroom ñaarel bi it nañu xam ne ki gën fa yalla ci ñun moy ki gëna ragal yalla ki gën ci ñun fa yalla yalla du xol alal du xol tar du xol yaram du xol natal limuy xol moy ku ko ragal ku gëna ragal yalla rek mom mo gën fa yalla comme niko yalla waxe inna akramakum indallahi atqakum ki gëna tedd ci yeen fa yalla moy ko len gëna ragal yalla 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 bo la ci ñoom juroom ñettel bi moy képp ku gëm yalla ragal ko koku wali yalla ko di ngay déggé baatu wali wali yu dëgg na jafé na waan ku goor goor rek mëna nek wali yu yalla comme niko yalla waxé ala inna awliya allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun mune soppé yalla yi ñom de duñu am tiss ëlëk yowmal qiyam luy metti seen xol dedet tay duñu am benn titangé ñu ne waaw ñoñu ñoy ñan mun alladhina amanu wa kanu yattaqu ñi gëm yalla té ragal ko yalla yalla bo les ñom xande baatu wali yu nekk rek ñukoy jaglél xéet wala kër dedet wala ay cholin dedet ragal yalla da fay sax ci sa xol muy feñ ci sa yeuf nga nek su lu neex yalla ba yalla sopu la boole la ay soppem ar la yir la ba kenn ku la bëgg ci yow lu bon rek yalla lay xéxal yalla lay jappantel juroom ñentel bi moy nañu xam xam nañu sax ne bokku na ci jëf yi gëna mag fa yalla yalla gëna sopp moy julli ci waxtom julli ci waxtom rawati na julli far mota am nañu ni yalla di tabil ëlëk safara biñ leen laaje lam motax ngeen tab ci safara sen tontu bu ñëk moy lam nakum minal musallin ñun de daawu ñu julli julli nak dafa am waxtu buñ koy defé so baye bo waxtu ba jallati amo ngant so julle julli wo julli dafa am ay charte dafa am ay farata yoy yep da ga wara maîtriser so beugé xam dal fo tollu ci sa borom xolal fan la julli tollu ci yow so beugé xam nda xam jégué nga sa borom nda xam yalla sopu na la nda xam wali yu yalla nga xolal fan la julli tollu ci yow est ce que julli xam nga ko bu baax est ce que sokoy def yaangi and ak ciawarte est ce que yaangi and ak peex wala soy julli da ngay yakamti maîtriser woko
so bëggé dal xam fo tollu ci sa borom xolal fa nga tollu ci julli xolal fa la julli tollu ci yow fukkel ba fofu lañuy jéxalé tombu yi té tombu yi bari na lool niñ ko waxé moy xam nañu yit né bokku na li waral ciofel suñu digënté moy ñuy faral di nuyu ñuy jakarlo ñuy gis ci suñu bok waaw nuyo da koy faral diko def ki nga xam ak ko xamut da koy def ci anam biñ la jangal te moy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh niki su la nuyo nga fayé ko ni mu gëna rafété comme ni lako yalla jangalé wa idha huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha suñ len nuyo ab nuyo na ngeen fay ci anam bi mu gëna rafété tay ku la wa assalamu alaykum nga ne ko wa alaykum assalam wa rahmatullah su agge ci wa rahmatullah nga tek ci wa barakatuh nga nuyu ko xam ak ko xamut sala sama neena xam len de do len duggu aljanna dudul fekk da ngeen gëm do len tabbi aljanna dudul ngeen gëm yalla de té do len gëm ludul ngén sopanté sen digënd julli dafa wara sop mbokam julli dafa wara sop jullit moromam muna té ngén ñëw ma xamal len luy tax ngén di sopanté di bëggënté ciofel di nek sen digënté muna na ngén tassaré nuyo sen biir na ngén tassaré nuyo sen biir diko defit ni la ko l'islam jangalé té moy assalamu alaykum bonjour bonsoir baxna wa anta assalamu alaykum mo gën mo yalla na jam ak xéewal ak barké ak yermane bu baye ko ci yalla yalla nek ci yow assalamu alaykum wa rahmatullah lo ne koy tassaré yalla ni yalla may dig ak top yalla ni yalla bolé ci ay awliya am alladhina la yahzanun yalla mën ko yalla ko yalla def yalla ni yalla may dig ak top yalla ni yalla tenk ci njub yalla ni yalla may al ikhlas fi al qawl wal amal yalla ni yalla may top yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yalla ni yalla may fonk julli yalla ni yalla dimbali ci julli farata ci tek nafila yalla mun nako yalla ko yalla def rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا أنودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون